أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu jullit bi gën a tedd gën a yiw muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ñu jëlee suñu loxo nuyu suñu siyaar jox ko kilifa gi nga xam ni moo waral jataay bi tax ñëpp daje fi muy Serigne Ibrahima Khalil Mbacké. bu boobaa si lay gën a jot si lay gën a yaatu ba mbokki taalibe bi yëpp jot waaye di am mbégte ak kontaante bu baax a baax si jotaay bi di wax ni bépp jotaay bu yàlla suñu borom moo fa nangu te barkeel ko yàlla si boole bi ci barki yonente bi Muhammad ci barki weeru koor bu tedd bi nga xam ne ci la nekk mu nekk si di tàggoo. di wax nag ci turu waaye si suñu kàddu kilifa di alxaaji Yoro Diop jiite daayira soppe Nabi ànd ak jëwriñam Babacar Diallo ànd si ak jëwriñ Mansour Cissé ànd si ak jëwriñ Abdoulahi Ba ak jëwriñ Serigne Dieng may wax si seen kàddu ñu jotal ma yónni ma mbégte moo xam ni am nañ ko si jotaay bi waaye kontaan boo xam ni am nañ ko si njaboot yi fi fekk di njabootu suñu maam Cheikhul Khadim ànd si ak njabootu suñu maam Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di wax ni olof mooy wax ni ku am lii doy bu la nee jëlal lépp du la doy te ñun ñëwuñu fi ngir di jël kàddu waaye dañ fee ñëw rek ngir taataan si ay xéewal ak sutura ak barke ci barki yonente di wax ni ku oose kilifa ba mu ñëw toog la mu naroon a wax boo ko waxee dootul amati jëriñ kon daal li may wax mooy ñun ñëpp ñu ànd ak dal ak teewal xoromaal gi fi toog ngir yàlla ak yonente bi waaye ngir yàlla ak barke maamam ak ay maamata bi nga xam ni ñoo tax seen liggéey yaatu ba lii lépp am kon ñun duñ ci guddal mënuñu ko kàddu gi lott nañ si jotal ko waaye daal di sant mboolem ñi nga xam ni ñoo fi bokk teew aju si daayira soppe Nabi ñu ñëw fekkee si seen bopp di daayira suñu maam Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo fi ne di sant seen jëwriñ yi ñu amul ñu dul ñoom si dëkk bi di jëwriñ Cheikh Ndiaye di jëwriñ Hadji Yoro ak yeneen njaboot yi nekk ci biir dëkk bi yëpp di wax ni lii rafet na ñun ñëpp kontaan nañ si te ku ci kontaanul dootoo kontaan kon duñ ci guddal duñ ci yaatal genn kàddu rek lañ am di ko wax ngir ñëpp dégg taw yi suñu baax ñun Sénégal yi nekk fi yëpp mooy dañu woo seen kilifa ba mu ñëw duñ ànd ak dal ba message bi mu war a jàllale pour ñu jël ko jëriñoo ko genn wàll gi yëpp duñ ko dégg duñ teewlu duñ xam li sëriñ bi wax moom mooy lan te ku yaakaar sa aaja fajoo fii war nga ni teg ni am néew déglu kilifa gi bu jëlee kàddu gi ñu ñëw ñu taataan ko jëriñoo ko ci barki yonente bi ci barki mag ñu baax ñi ñu am ñëpp waaye ci barki ki ñu amul lu dul moom Mawlaay Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh